amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ñu leen yàlla yëkkati leen ni mu yëkkati asamaan te téye leen ni mu téye asamaan kowel leen ni mu kowele asamaan yal na yàlla barkeel leen ni mu barkeelee suuf yal na yàlla xacc xiwu penkoog xiwu xarfu xiwu bëj dex xiwu bëj jéeri xiwu kaw xiwu suuf yal na ko yàlla këpp ci seen kaw te fekk mu gën ci te gënal leen ci doole Allah mbaaxu Allah matu Allah kon ñun ñëpp nañ ne jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa yal na ñu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem ndax mooy ki nga xam ne kat tey olof yi dañuy wax ne lëg bu lekkee xaloom na gërëm coy ndax moo ko daggal doom ba mu wàcc ci suuf mu mën caa jot ba di ko jëfandikoo kon Cheikh Moussa yàlla ñu ko yàlla fayal te itam ñu xam ne Cheikh Moussa ndaxul kenn dikki leen ma jox leen li ma leen yoreel moo ko ma soxla kon kat moom naxul kenn kon lam oote woon lam fekkoon ñi jiitu woon oote ko loolu la oote woon moo tax mu ne jox nañ ma lay joxoon ña fi jëkkoon kon loolu mooy lan mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu xaadimu rasul mu ne yàlla ñu ko yàlla fayal ndax mooy ki nga xam ne tey bi mu ñëwee jamono fi la fekk julli waxtu juróom xoor weeru koor génne xasaka aj màkka yokkut ko wàññi ko te ci diggante daara yi la juddu woon itam waaye ci la wëlbati koo taxawaat nag ne ay nel muridu la waxut muridu Bamba waxut muridu salaat waxut muridu sàkkaat waxut muridu hajjal bayti ay nel muridu la jaam bi nga xam ne dafa na ma dem ci boromam kon ku namm ci sa borom da nga war a xegg ci sa borom dégg naa ko doon wax fii bii wax na ko yoon woo gis tali bii suñ koy defar pour mu jëm Kaolack ñiy jaar ci yoon wi ak Kaolack dem jëm la waaye duhut nekkat tali bii tey moo yoon wa déedéet kon Serigne Touba def ne aynal muridu la ana ñu na ma dem seen borom kon ñu xam ne la mu oote woon mooy lan mooy laa ilaha illallah wahdahu wala sharika lahu te baat boobu tey Serigne Touba wax ñu ne ama dawaamu sikri fahu akbar min kulli makaana muridu yuksiru taxaw baatu laa ilaha illallah Serigne Touba nee na fahu akbaru moo gën a màgg min kulli ma ci lépp loo xam ne kat al muridu murid yuksiru dana ko bëri qad qultu salika bila israari wala ubali bi sawin inkar wax naa ko yeeluma ko te faalewuma jiit ku koy weddi ndax soo ko weddee moom la soo ko weddi wutit mooma soo ko gëmee toppatoo ko yaa cay jëriñoo xëy waaye soo ko ñàkkee gëm toppatoo ko it kat yaa cay perte wa kullu man sakaraha mustaqidaha madmunuha daxala jannata xadan ku wax laa ilaha illallah parce que ci sa xol te xam mbóot ma mu ne daxala daga tàbbi aljannata jannata xadan ëllëg lu mu ca teg asbaka na la doy fi haa ji moom baatu laa ilaha illallah boobu mu ne tuutaa danañ ko ooye bi ismillahi ji sage si yàlla ku ci tàbbi raw fal aj na ngeen sax nag bi sikirillahi ji dudd ko bila tanaayi te ba leen ko tal dayoo yàlla moo waxal boppam ci alquran ne faskuro la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim faskuro la bukratan wa asila mu ne faskuro la kasiran su ngeen taxawee de la ma tudd man yàlla su ngeen toogee de la ma tudd man yàlla su ngeen tëddee de la ma tudd man yàlla de la ma tudd man yàlla bët set ba jant bi so de la ma tudd bu jant bi soye bët set de la ma tudd kan la gën a bëri kon wutalu ko àpp di kon baat boobu tey di baatu laa ilaha illallah nag baat boobu tey mooy baat bi nga xam ne tudd ko ak xam ko du benn parce que damay wax ne nii ñëpp xam nañ ne xaalis baax na waaye nag xam xaalis ay jëriñ soo xamee junne xamoo junne est-ce que junne dana la jëriñ déedéet kon da ngaa war a fexe jee nag xam lan mooy laa ilaha illallah yàlla mi ñu sàkk waxal ñu boppam ne wa ma xalaqtul jinna wala insa illa liya'buduni bindu ma nit ak jinne lu du ñu jaamu ma ndax yàlla nit ak jinne rek la bind loo teg ba ne lee nangam la yàlla ko bind loo dégg ne loolu nangam la yàlla ko bind loo mën a laal sa loxo li nga yàlla bind loola li nga xam yëpp yàlla ko li nga xamut it moo ko bind di waaye nag ñaari mbindeef la ci seppi muy nit ak jinne
bindeewuma leen yéen loolu ngeen jaamoo ma nga dem ci xus yi mu ne taxarifooni qabla an ta'buduuni wa in lam yaxrifooni fa kayfa ta'buduuni xam lu leen ma jëkk door di ma jaamu mooy su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo nga dikk nag yow da ngay jaamu yàlla xamoo yàlla foo koy de te yàlla wax ci alquran ne fafiroo illa allah daw leen ngeen jëm ci man yàlla waaye soo buree fooy fekk yàlla mu dimbale ne xam ñu ne yaa ayyuhaa allaziina aamanuu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi al-wasiila wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi la'allakum tuflihuun yéen ñi ma gëm ragal ma demee wasiila ban wasiila nag mu ne bi leen mën a jottali si ci man yàlla waxut bi la mën a jottali ci salaat mbaa sàkkaan mbaa hajjal bayti mbaa sawmu ramadaan wala tijaani yu wala qaadir yu wala sëlsël yu wala dabaax yu déedéet déwén wasiila wan bi la mën a jottali si ci man kon koo dem di fa jébbalu ji ci moom mbaa nga cay ñaani wirdo nit la nit nga fu xam yaay nga xam ko mu xam baay nga xam ko xëyoon na nekk liir xëyoon nga nekk liir dana ma sa xëy nekk néew danga ma sa xëy nekk néew bés bu la yàlla na mee def néew lu mu ci man moom su ko yàlla na mee def loo ci man lu ñu alquran wax yow ma laa tamliku nafsun li nafsin su bés ba jékkay benn bakkan ma la lu fu morom ma dara kon bi nga wëlbati ko di gis sa borom jaan da ngay jébbalu wala da ngay ñaan wirdo kon lan la fi lu la fi indi kon bi nga ñëwee tey wirdu yëpp lay wax bawuma benn Seexu Tijaan Sëñ Tuubaa Abdu Xaadir Jilaani wirdu boo mën a dem yi nga fay fekk astaghfirullah laa ilaha illallah allahu akbar salaatul faatiha wala salaatu ala nabi wala yi nag moom ana ko kan la ko ci sa baay moom kan la ko ci sa baay moom wala sa maam nga dikk mu ne daf la koy may fan la ko teg te baaxa mayeloo moom waaye damay wax nag ne nit ñi ñoom la yàlla jaralul dara waaye xam ne ñu dee ba am xaalis yow nga ma ju rafet kët gu rafet fas bu baax yére yu baax waaye ñu dee ba xam yàlla fay ca teyal ñu teg ko fële te yëguñ ne kan loo fi xam te du yàlla da nga xëy bis ñàkk ko mbaa moomu koy ñàkk la ndax lu mu xam jur dégg borom daf koy ñàkkoon ca ñàkk googu lay dellu di kon yow ci sa bopp tey kenn ku ne ci ñun xam nga ne bindoo sa bopp sa baay bindul la sa yaay bindul la leer na la it ne xam na jamono neexoo fi bon am na foo neexoon di kon dafa am ku la fa defoon di jamono ngi yaa ngi ndax yaa fi indi sa bopp leer nañu kenn ku ne jamono ngi dikki joxe ne du la fi fekk yaa xam mu neex laan mu naka di laa ci yem xam nga sa yaay nag xam sa baay suy góor sa doo jëbel xam doo su amee doom xam ko fi ne kenn ku ne ci ñun ñi tey lu mu xam lu ne xam na ko di yàlla ma la xamal xamee la indi la fi nag te moo la fi jëlee uti woo koo xam kon suñ ne am nga xel ndax xel ma des na di kon xel ma des na di kon dañoo góorgóorlu bu baax te xam ne li wax si li nga xam ne tey moom la Cheikh Moussa wax dikk leen ma jox leen li ma leen yoreel Sëriñ Tuubaa ne aslam taslam ku jébbalu ko de da nga war a xegg kon bi ngeen ndem nit ñi nag li ma ko waxee léegi ku ci dem ci chauffeur bu amee oto bu nga mën koo diir ne ak moom ren ba déwén di ko xajal bagage ak encaisseel nangu lay jàngal koo diir rek nga teg ko fa ministre ba noonu tajoor ba noonu ata daara alxuraan yi noonu di école ba yi noonu di waaw sëriñ bi nga dikk nag ne ko dama laa topp te yàlla tax waaye léegi mu xemale la ci boppam la ngeen dayale woon te yow bi nga ñëwoon fa nga juddoon fekk sa ndey ak sa baay di wax laa ilaha illa nga di ko wax nga jot a dal jàng ñu yàlla ba nga jàng ba nit yoo xam na xam-xam wala xam na loo xam ca jàng wa tuuti bi ngay ñëw ci moom yaa ngi doon wax laa ilaha illallah su julli jotee nga julli su xoor jotee nga xoor soo amee lu man ni sab da nga génne asaka soo aman pass banque dem màkk di nga ñëw nag mu delloo la ci loola ana kon yow loo wut si ci moom ana yow bon lan nga dikkee ci moom ak loo ko toppee di sukk di raam di gëti di yëf di joxe kon lan la la amee te mënu lay teree dee mënu lay yokkalu wërsëg nga topp ko bon lan nga ko toppee ci sa mbiram àddina mi yëpp kat loo fi mën a wuti da nga ko fa xam soo ko fa mënta am teg ko fa wuti foo ko amee kon nit bi nga ñëwee ci sa moromam jaam ne da ngay jébbalu wala da nga koy jaane la fa indi lan la yàlla waxoon demal wasila wan wi la mën a jottale ci man kon ñu xam ne Cheikh Moussa naxul kenn
lu leer naa ñi la wax te damay wax ne Cheikh Moussa yàlla ñu ko yàlla fayal ndax kat ku demee ni que man mii tey di waxanteeg yéen bu ñu ne Cheikh Ndiba ñu ne silmaxa la ñu ne gisut waaw ku gisut nag nan nga koy xamante yóbbu ko ci yàlla ba mu xegg ci yàlla gis yàlla xam ko ba xàmmee yàlla waaye ji Cheikh Moussa yàlla ñu ko yàlla fayal te taxat yi ci barkeem ndax loolu boo ko seetloo tey man nag boo tekkee man dong woon bu tuuti bii wax ne yàlla Cheikh Moussa daf ne gis yàlla waaye man nag nee naa ne yàlla fañ koy làmb daj ko comme niñ koy gisee fañ koy làmb daj ko comme niñ koy gisee waaw kon Cheikh Moussa yàlla ñu ko yàlla fayal te taxat yi ci barkeem képp ku teew ci place bi yal na yàlla faj sa aajo ku fi ñëwee jàngoro yal na ko yàlla saafara ku fi ñëwee soxla yal na ko yàlla faj xoolal fi kat dañ ne tool bay bayaat du koy yàq wante li fi wax bii ak tey kenn mënu cee teg leneen la ngeen wax rek la nii waxaat kat kon yal na yàlla barkeel yal na defal yokku ci saayir ak ci baatin kon sëñ Adama ñu ngi leen di nuyu bu baax. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu